Oldo, Aminata Asunjaza. Oldo, Aminata Asunjaza. Oldo, Aminata Asunjaza. Aminata Asunjaza, ministre du commerce. Bilagere Nainla, fils du Sénégal. Saligere Fetna, wow, fils du Casamas. Aminata Asunjaza, ministre du commerce. Bilagere Nainla, fils du Sénégal. Saligere Fetna, wow, fils du Casamas. Aminata Asunjaza, ministre du commerce. Bilagere Nainla, fils du Sénégal. Naou eti Casamas, Najalo Dia. Aminata Asunjaza, Najalo Dia. Wa secteur, Boulou, Bila Yengoulen. Thank you.
secteur bulu bila yengulen domi janki nyawna aminata asam jata femme compétence femme bara président Macky Sall tan nanga ministre du commerce vice sénégal salige refetna waaw fisi casamance bo demé bulu ne asam jata bo demé foni ne asam jata bo demé usi ñine asam jata bo demé jilingo ñine asam jata bo demé balan gunda asam jata la domi jakila asam jata abinata asam jata ministre du commerce bila gërem nañ la fils sénégal salige rafetna wa fils casamance abinata asam jata ministre du commerce bila gërem nañ la fils sénégal salige rafetna wa fils casamance abinata asam jata ministre du commerce bila gërem nañ la fils sénégal ila la doñoti ñi la la barmat souleymane sambu goudom arfan djéju babiro Ousmane Koudiaby, directeur de cabinet Sabir Mbaye, chef de cabinet Abba Oussoko, stagiaire de mission Tito Mandjira Meno, Assom Nyona Tito Mandjira Meno, Aminata Nyona Tito Mandjira Meno, Assom Nyona Tito Mandjira Meno, Aminata Nyona Tito Mandjira Meno, Assom Nyona Aminata Assom Jata, ministre du commerce, bila gërëm nañ la, fils Sénégal, salige rafetna, waaw fils casamance. Aminata Assom Jata, ministre du commerce, bila gërëm nañ la, fils Sénégal, salige rafetna, waaw fils casamance. Aminata Assom Jata, ministre du commerce, bila gërëm nañ la, fils Sénégal. Di nuyu directeur général UIMSEC. Di nuyu suñu kilifa yi fi am ci ñu kilifa diiné yi suñu kilifa aada yi chef de village yi waye tamit di bëral nuyo nak jigen ñi ndax nak tay ji li waral suñu ndaje bu tay jigen ñe tax ndax jigenu commune ji banar ñom ñoo jog takku ngeen jappalé len ba tay bëss bi am damay jaajeufal bu baax encore directeur général UIMSEC ndax nak damay faral di wax ni bo dé di politique bëgg di jappalé askan bi sa pose du ko man kon nak bu fekkenté né yow li ngay liggéey yang ko wékk rek ci sa pose défé na pour nga laal lu bari ci askan bi dina metti donc da fay am solo ñu am ay partenaires yu melni UIMSEC pour ñu and jappalé jigéen ñi jappalé ndaw yi ndax nak ndaw yi ñor nañu président de la république waye ndaw yi tamit ñor nañu dg ndax sank bi ci togué bi mu ngi nan ndaw yi bari nañu est ce ñu ngi leen di accompagner maniko ndaw yi de ba légui amamu ñu accompagnement donc accompagnement bo mu financement bo mu bëgg def pour les femmes buñ ci faté aussi ndaw yi waye tamit di fat di wax ndaw yi ni li tax DG UIMSEC ak yeneen boromom di sawar di investir di nango joxe prêt pour nit ñi liggéey mom moy remboursement ndax tay ji man li tax man fu ma tollu rek dina titéro waji bana moy bi ma lañ bolé ak wa UIMSEC ba tay tamit awma ci benn gatché tax nak li tax awma ci gatché moy da ngeen di liggéey nango fay seen bor ndax bor mom fay rek bu ngeen fayé day tax nit ñi ñu sawar ñu yeneen financement pour ñeneen donc fu ci nekk da nga xam ni saa yoo jëlee financement te fayloo ko rek yaa ngi tere sa doom wala sa sœur wala sa càmmiñ bu mun a am financement ndax nag banque yi xaalisu jàmbur la ñuy liggéeyee kon nag xaalis jàmbur boobu foog ñu remboursé ko buñ ko remboursé danañu gën a amaat courage bu ñu demaatee ñooñu ne leen nañu yokkal ñële kat ndax ay jàmbaar lañu loolu dana yomb donc maa ngi leen di félicité di leen di féddali sama kolloré waaye tamit di leen di seedal ni am ngeen maire bu baax ndax nag li tax man ma sawar di ñëw jibaanaar le maire bokk na ci ndax nag le maire siisul iñaanul soxorul ndax dañuy faral di wax ni politique boo xoolee souvent iñaan gu bari da cay nekk ndax ku ci nekk pour moom yow boo feeñee rek moom mu fay waaye monsieur le maire moom moo nangu yaatal
oubil ñi bouti yépp pour ñu mëna ñamé ñëw fi ci djibana kon baxna bu ñu togué ni ci sen biir ñu wax ko ndax nak mu ngi taxaw ci seni intérêt ndax nak dama yaakar ni nit buy liggéey pour intérêt population bi du ragal kenen kuy ñëw diko jappalé ci bobu intérêt population ndax li ñuy faral di wax li benn loxo man ñaara ko ko da te fay monsieur le maire ci tank yoy la taxaw donc ma lay jaajeufal di jaajeufal aussi ñi nga xamantene ñom ñoo ngant lu mouvement jappo ak asam ci commune bi dama len di faral di wax ni man bu may ñew djibanar ba legi chaque fois buñ fi amé activité réussite totale lay nek ndax da len di jaral ñuy organiser ay réunion yu bare bare di goudé all pour que jour bi ñu réussir ko donc ma ngi len di féliciter di len di gëna fédali sama coloré di encourager wat jigen ni di wax ni comme ni ma koy yag di waxé djibanar sama commune de cœur la ndax djibanar ak man vraiment relation bu 15 ans la 15 ans du benn fan té wax deug yalla bok ba légui jamm rek la am ci commune bi té comme niñ ko waxé mom bakkan mom jamm la bëgg bu ko mëné am donc ma ngi leen di gëreum di leen di sante di leen gëna talal loxo di wax ni li ngeen fi wax deug nañ ko inshallah nañ ci bayyi xel xana di sakku ci kilifa yi encore ñaan rek ndax comme niñ koy waxé ñaan moy gannaay julit bo buggé fo dem di wuti mu yomb defé na ñaan dafa tay am solo bu baaxa baax ma ngi leen di gëreum di leen di sante.